yéen ñeneen ñi dafay ñu métti. wax naa ko bële de ne ko ya Ndakaar digg xaw ma digg Ndakaar loolu ba ay sëtu baaba loolu mën nañ ko di foowee di ko tooñe. waaw papa la gis saaga ko xam nga papa ak yaay dañoo foor. et aussi loolu reewaande li ngeen def noonu loolu reewaande kese la. Pape Sidi daa am ñoo xamante ni buñ la gisee prix xam nga lu ñu lay njëkk a wax rap musique bu mbedd la dañoo war a saaga da cee bokk non man loolu du jàll te du mës a jàll ci ñun li ma leen di bëgg a wax foofu mooy gis nga waa kër gi sax kër si nga nekk sa biir kër yaa may dégg ñoom dinañ toog fóot ba pare wala ñu raxas bool waa kër gi waxtaan xam ni ndox mi baaxatul ci kër gi ndax ndox mu bon la waa kër gi génne ko kër gi kon su nekkee rap musique bu mbedd la lu war a dugg ci kër gi dafa war a positif waaye waroo jël salte ba ca mbedd ma indi ko ci biir kër gi te gis nga yaay dafa foor daa kawe te man sama bës bi ma am wala bësu arab yi li mu am maa ngi lay xamal ni la nekkul ni talaawu arab moo ko may déedéet maanaam mbooloo mi ko topp dinaa la xamal benn affaire képp koo xamante ni am nga mbooloo ba di ko jiital na nga ko gërëmee sa waajur parce que amaana am na benn fan boo xamante ni sëyal na ko sa papa benn peeru sëy boo xamante ni nii dafa jékki-jékki yàlla garaade ko ne ko bés dina jot nga am doom bu am mbooloo léegi nag yow su nekkee ne yow déggoo daaj boobu ba mën a saaga yaay jàmbur yow la yàlla di dégradé mais du dégradé ñooñu mukk lii rek la moo tax ñu bañ a saaga doomu jàmbur